UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. fa ma doon am ca Cameroun yéen kaay yu bëri daanaan ko moom la ñu xëy ak tàmbali gu réewum Sénégal tàmbali na ko sunu naataango yi dellusiwaat te dina xamal rek ne gaynde Sénégal yi li nga xam ne kon moo di jongante bu doonoon ko amal ni ki démb seen diggante ak réewum Zimbabwe 1-0 loole mooy ndam li nga xam ne kon moom lañ ci bu jaam yéen kaay yi xëy dina xamal ne ndam am na day waaye ak tiitaange bëri woon na ca lool sunu naataango yi bëri dellusiwaat ca laas yéen kaay bokk na ca dina xamal ne ndam am na ko waaye nag ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gaynde lanu wan waa réew mi doonul loo xam ne kon lu dalum xel la surtout quotidien yéen kaay dina xamal ne kii di Sadio Mané ak ñamu àndal ñoom nag ni ki démb lu jëm ci wàllu ko ndam lu am nanu ko ca daanaka ak foqarti lañu ko defee yéen kaay bi dinu ko xamal Vox Populi yéen kaay dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku diggante ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gaynde yi Sénégal nekk ca Cameroun di fa wutu ko ndam loole seen diggante ak ñi nga xam ne moom la jàmmaar lool daanaka mbir ma yombuloon dara ci ñoom l'Observateur yéen kaay dinu xamal nag ne ginnaaw génn nañ foofee beneen mi ngi leen di xaar seen diggante Guinée aljuma lañu fas yéene jano yéen kaay bi Le Quotidien dinu xamal nag ne foofee doonu du nar a yomb benn yoon ndax li nga xam ne kon moom moo diggante bi nar naa doon lu des gan kii di Sadio Mané yéene kaay bii di Le Quotidien dinu xamal ne doomi Sénégal yi ëppoon loo xam ne kon jot na koo dugal ci li nga xam ne kon moo di jongante yooyu ci biir réewum Sénégal fekk fi baax Ané Camara la woon waaye nag Sadio Mané fi mu toll nii rocc na ko daati jël ndam la fi mu toll nii moom moo ca ëppale yéene kaay yeneen yu bëri ña nga ca campagne électorale bu jamono ji nag ñu ngi ci biir sunu naataango yi bëri dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moom moo di coow fitna ju ñu ngi ko ci nemmeeku yéene kaay bi xëy dinu xamal ne ginnaaw Médina Parcelles Assainies Dagana kay moom itam jël na wàllam ci li nga xam ne kon moom mooy fitna yu jot nañu ko ca nemmeeku violence doon fitna yoo xam ne kon jot nañu ko ca nemmeeku su naataango yi ñoo xëy di ñu xamal ne kay lu jëm ci wàllu diggante Mbuur ak Dagana kay coow la bëri woon na ca lool yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo ñu fàttali ne nu koy ginnaaw Médina ak Géejawaay ca Ndakaaru ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yëngal di indi fitna ci biir réew mi toxu nañu daanaka ña nga ca diggante Mbuur ak Dagana yéenekaay bi di ñu xamal ne foofu nga xam ne kon moom moo di Mbuur ni ki démb ñi ànd ak ki nga xam ne ko ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar daanaka jàppantu yu métti la nu fa amaloon ci fi nga xam moom moo di quartier Tefes ba nekk ca Mbuur yéenekaay bi di ñu fàttali ne am na si juróom ñoo xam ne kon am nañu ci ay gaañu waaye ñaar ñoo xam ne kon métti leen nañu ca loolu yéenekaay bi di eMédia.sn ma ngi koy dëggal ma nga ca coow li nga xam ne kon moom moo am foofee xam kon moom moo di ca Dagana moom foofee nag yéenekaay bi xëy dinu xamal ne la fa yàqu bu ñu koy xayma ay millions la am na sax ñoo xamante ni si kon paaka lañ leen songe sunu naataangoo yi xëy feesal nataalub kii di Omar Sarr mi nga xam ne kon bokk na si ñuy laaj baat askan wi yéenekaay bi di du xamal ne kay ay millions yoo xam ne kon dafa naaw ca ngelaw la ay siis yoo xam ne kon dañu ko tojote ak matériel sonorisation boo xam ne kon dañu ko yàqate yéenekaay bi dinu xamal ne am na ci lu mu néew lu toll fukki doomi aadama yoo xam ne kon jële nañ ci ay gaañu foofe ca Dagana ci loolu nga xam ne kon moom moo fa amoon su naataango yi xëy di ñu fàttali rek ne ci kanamu su màkkaanu ko lii di mouvement bi nga xam ne kon moom mooy gox bi bu candidat bi nga xam ne kon moom moo fa nekkoon doon Moustapha Sarr yéenekaay bi du ñu xamal nekk ne waa coalition bi nga xam ne kon moom moo di convergence patriotique du justice ak équité ñoom ñooy waa na leer ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu loolu yéenekaay bi du ñu xamal ne seen digganteeg ministre bii di Omar Sarr du loolee dara neexu ca woon ñi ànd ak Moustapha Sarr Abdoulaye Kébé ak ki ñii di waa COJER yéenekaay bi du ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci waa RFM rajo Futur Média coow la bëri woon na fa lool yéenekaay bi du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jàppante yi nga xam ne kon amoon na fa doon na loo xam ne kon lu indi jafe-jafe dëggantaan la ci nekkin wi nga xam ne kon moom la ñu sa nekkee yéenekaay bi du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku campagne électorale bi ak fitna ji nga xam ne kon moom la ñu ci nemmeeku jamono ji doon na loo xam ne ko lu tiital lool askan wi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir réew mi ku ci ne yaa nga yëkkati say ay kàddu la nga bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu campagne bi ñu def ko ci ak dal yeneen yéenekaay dellusiwaat nañ ba tey ci li nga xam ne kon moom moo di dogalub CEDEAO bu yëkkati na ko jëme ko ci réew Mali daanaka tëjal ko lépp Mali yéenekaay bi di ñu xamal ne tëj gi nga xam ne kon ñii di waa CEDEAO jël nañu ko dogal bëgg koo tëjal mbooleem li nga xam ne kon bokk na ci la ñuy jëfandikoo ak lépp lu ci aju yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal ne loole doon na loo xam ne kon réew Mali kilifa ya ñoom nag nee nañu mbir mi moom duñu ko bàyyi rek mu yombe noonu naam waajaloon nañ ko seen bopp Walfadjri quotidien moo xëy di ñu xamal ne takk der ya nekk ca bopp réew Mali ñoom nag nee nañ li nga xam ne kon moom lañ jëf seen kaw tegul fenn jekkul jaaduwul te sax du yëfi doomi aadama li nga xam ne kon noonu lañ leen bëgg a bodde xañal leen lépp
lépp yéenekaay bi dinu xamal ne waa CEDEAO li nga xam ne kon bokk na ci dogal yu jot nañu ko caa jël mooy jëflante ci wàllu njënd akum njaay ñu dakkal ko waaye itam tëj lépp ci ay frontière waaye itam duñ jëflante ak dara réewu Mali yéenekaay bi xëy dinu xamal ne waa Bamako ñoom nag jamono ji taxaw nañu fas yéene fipp ci li nga xam ne kon moo jëm ci fànn woowule waa CEDEAO dañoo jëlub dogal ne nag bépp ambassadeur boo xam ne kon bokk nga ci réewu CEDEAO yi nañ lay jëlee ca Mali yóbbuwaat la ci fi xam kon foofu nga fekk baax Mali ne leen na neex ndax nag ñoom ci boppam fas yéene nañu fépp foo xam ne kon seen ambassadeur ma nga fa ci réewi CEDEAO yi ñoom itam dañ lay woolu nga génn sa réew moomu dem ñibbi si yéenekaay bi di laas di nu xamal ne kay jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku mooy lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi ak kilifa yi Mali yi li nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku su naataangoo dina xamal nag ne naam coow la bëri na lool waaye nag kilifay takk der yi nekk ci réewu Mali nee nañ tëjuñu buti waxtaan ba fi mu toll nii loole mën nañ cee bàyyi xel ne saa bu ko waa CEDEAO bëggee mën nañoo waxtaan ak ñoom te nag bàyyi xel askan wi nga xam ne ko ñooy waa Mali la ñuy dund ak jafe-jafe yu ñoo ngi koy jànkonteel loole yëpp war nañ koo mën a bàyyi xel Le Quotidien yéen kaay moo ñu koy neentali dina xamal nag ne ñi di takk der yi foofee ci réewu Mali mbir mi nga xam ne kon moom lañ ca def day naqari leneen lool Assimi Goïta mi nga xam ne kon moom nekk ca bopp réew ma moom nag nee na fi mu toll nii réewu Mali taxaw nañ ngir lépp loo xam ne rek góobe nañ ko suñu gar ko ca te nag mbir mi moom doonu ko bàyyee rek noone mu sedd yéenekaay bi Dakaractu.com ca la nu koy jeexale ñi ngi ci mbas mi di coronavirus sunu naataango yi diñu xamal ne talaatay tey bi fukk ak benn fan ci weeru ko janvier atum 2022 réew mi yëpp lu toll si ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji ñaar téeméer ak ñett ñu ko amoon wér nanu lim nañ ci tey ñaar ñu ci wàcc liggéey juróom benn ña nga sooy tas mbokk yi yéenekaay ngoog dig di jëlëg Inch'Allah. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye.